andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance ndax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu Macky Sall bi ngi def lu ko neex xam nga dafa am Sénégal lu particulier lu am mooy d'habitude ce qui fout le bordel dans ce pays là ñi nga xam am na ku ko wax keroog ñi nga xam ñoom ñooy indi en réalité ñoom ñooy tax nit ñi di dee benn tonton wu Issa Diène la boo xam c'est un magistrat xam nga mu nga tudd peut-être Demba Ndiaye wala mu nga tudd Idi wala mu nga tudd Salihaat bu Sonko Ndiaye mu nga dëkk Almadi wala mu nga dëkk Nord Faro mu nga dëkk Fann résidence wala mu ngi dëkk feneen xëy comme ni ko gars yi waxee dëkk ci koñ kenn du xam ne sax moom la ñu jox ko ay preuve yu dul jeex moo tax xoolal dóor de gis nga yéen ñu nekk ci kii bi loolu ñun suñu problème waa diaspora yéen ñu nekk Sénégal ne vous inquiétez pas ci loolu bu ngeen amee photo jox leen ñu ko bu ngeen amee photo doom jox leen ñu ko bu ngeen amee photo jabar jox leen ñu ko bu dee am ngeen photo yumpaañ photo maam photo bàjjen foofu nga ces gens là yi nga xam ñoom ñooy jël décision su ñoom ñooy ñan vous là les juges yi war a jël décision bi vous n'êtes pas la justice vous n'êtes pas la justice man ko mel ni man j'en ai rien à foutre de ñoom rien à foutre parce que c'est pas des ils ne rendent pas la justice au nom du peuple j'ai beaucoup de respect nag pour la justice sénégalaise beaucoup de respect mais yenn magistrat ay doomu mbaam lañ loolu lay dëgg comme ni nekk yenn journalistes yi nekkee ay doomu mbaam comme ni yenn ku nekk nga xam ñoom ñoo yàq di nga ko nekkee noonu ngay gisee ay magistrats yoo xamante ni ay doomu ku ci lañ te il faut oser le dire léegi nag yéen ñi nga xam yéen ne yéenay jël décision bi yéen ñi nekk foofu noonu cour suprême ñun les patriotes on est ay millions am ngeen ay doom am ngeen ay sët seeni doom dinañu am ay doom seeni sët am ay doom seeni doom takk ay jabar jur ay doom dem ci ay kër di sëy seeni doom war nañu am ay diplôme dem fenn di liggéey sa àddina mi ngi suñu kanam y'a un après Macky Sall nañ leen jox ay privilèges nañ leen jox kër nañ leen jox alal mais bàyyi leen xel benn affaire vous avez des enfants da ngeen ay mag ay doomu rakk ay doomu bàjjen dëkk ci réew mi Macky Sall dafay dem régime bi dina ji àllakule xaal te patriote yi ñoo ëpp ci réew mi ñu bëgg Ousmane Sonko ñoo ëpp ci réew mi te bés dina ñëw Macky Sall du leen mën a protéger bés dina ñëw seen doom dina bëgg a def dara ci réew mi parce que li ngeen xamul mooy ñun ci ay nit ngeen dëkkal ay nit ngeen di liggéeyal xam nañ leen am na ñoo xam nag dinaa leen tudd fii dinaa leen di tudd waaw Ali Siré Dia Ali la tudd ni Siré sant Dia la sant c'est-à-dire que c'est un Sénégalais il est né au Sénégal am na yaay Sénégal am papa Sénégal bu dee ñu ngi dund yàlla leen yàlla may gudd fan bu dee dem lañ yàlla leen yàlla yërëm am ay doomu bàjjen am ay doomu nijaay am ay cousin nit ñi xam leen nag alal bu leen yàlla mën a jox yow Ali Siré Dia alal bu la Macky Sall mën a jox Sénégal moom daf fii sax di nekk Macky Sall dina dund dina dee comme ñun ñëpp dina jóge ci nguur gi nous allons dinañu afficher seen photo ñun dugal nañ seen photo ñun xam nañ lépp ñu bëri si yéen parce que fi seen lépp nekk ñun xam nañ ko xam nga ñun nee nañ leen chance bi ngeen am mooy on le reconnaît ñun du ñu ay sadik du ñu ay raykati nit mais aka ñoo mën a yàq aka ñoo mën a yàq xam nga ku ñu xejul ci président te Macky Sall balaa moo xam ne sax li mu nekk ni président moo ko sauvé ba mu ñàkk nguur gi dina xam ne amul problème ak Ousmane Sonko ay Sénégalais la amal problème vous avez foutu dans ce pays là en ngeen dugal ci réew mi Macky Sall mënu leen protéger alal mënu leen protéger seen kër yi ñu leen jox gars yi xam nañ ko gars yi bu ñu ko bëggoon yàq dañ koy taal en 2 secondes mais dañ leen di bàyyi ak moom mais sachez une chose Ali Siré Dia yow mi nar a jugé nit nga say doom ay nit lañ bàyyi ci xel bu baax say sët ay nit lañ yow di nga dee ba fi Sénégal say doom wala say sët des fi xëy na am lu ñu war a doon ci réew mi am lu ñu war a tekk ci réew mi am fu réew mi war a yegg Macky Sall du ko fekkee gis nga ñu bëri fii Sénégal ñu ngi def du tort
en fait pour benn plaisir jigéen plaisir hôtel plaisir kër piscine voyage c'est éphémère. ay mag ngeen mënul leen fi dund 40 ans vous allez foutre en l'air l'avenir de vos enfants. Vos enfants vous les mettez à l'abri comme si vous leur dites seen yoon nekk junni xam nañ seen doom yi tëjuñu leen ci école ñuy jàng ñoom kese seen sët yi tëjuñu leen ci école ñuy jàng fii Sénégal ñëpp xamante diaspora bi ñëpp xamante te les patriotes sont partout. Il arrivera un moment ñi toog dinañ wax ñi tiit dinañ am fit ñi mënul def dinañu def. Aly Siré Dia da ngay condamner Ousmane Sonko wala da ngay def ni ngay def vas-y jusqu'au bout nag bul namm dara bul ragal dara mais xamal la yaa ngi xeex ak des millions de Sénégalais. Parmi ces millions de Sénégalais am na ñoo xam tey ñu ngi am 10 ans ñii 15 ans ñii 20 ans ñii ñu ngi am 50 ans ñii 70 ans ñii ñu ngi waaj a am 100 ans. Et vous savez très bien que ku gis patriote ni ñuy demee ci kii bi nga xam ne du ñu bàyyi fii ba 50 ans du ñu bàyyi kenn du leen sauver kenn du leen sauver kenn du leen sauver. Macky Sall dans 3 mois bu fi jógee quel que soit ki koy remplacer ce ne sera plus le Macky Sall bii ñëw di leen defloo. gis nga système bi leen di defloo. même bu fekkente ne ay intérêt étranger ñoom seeni problème doy na leen sëkk. Vous avez suffisamment d'exemples dans ce monde pour comprendre que ne vous serez le souci, vous serez le cadet du moins des soucis de ñi ngeen yaakaar nii. À partir du moment où vous avez joué le sale boulot, vous n'êtes rien du tout en fait. Vous n'êtes rien du tout en fait. Vous allez foutre en l'air votre avenir. Déjà yàlla parce que di ngeen téye gàddu àq parce que suñu xaalis lañ leen di fay l'argent du contribuable li ngeen di yóbboo seen doom yi ay Canada États-Unis dugal leen ci suñu xaalis la déjà loolu àq la bu ngeen deewee c'est fini. te le préfet bi dee keroog na ko yàlla yërëm wane ne yàlla moom heure buy jël du tàggu kenn te même bu ngeen fi desee sax vous resterez là avec nous et nous allons continuer le combat. Aly Siré Dia boobu noonu la Macky Sall def nee na moom mooy nekk le premier président li may wax nag mooy patriote balancer les infos sur ces gens-là, balancer toutes les infos que vous avez sur ces gens-là en fait, parce qu'il y a eu assez de morts quoi. Il y a eu assez d'injustice enfin, il y en a marre quoi de ça en fait. Gars yi gën ñu nekk ay nit quoi. Gars yi c'est des Sénégalais comme nous, il y en a marre de cette situation là en fait. Balancer les infos, balancer cette pourriture en fait. Comme ñoom dañoo décider que ne seen ndey yi juruñu ay nit ñu baax ndeyu Macky Sall rek moo sëy Macky Sall rek la ndeyam liggéey. Aly Siré Dia boobu moom mooy le premier maa ngi naan jàll na ma jayee ni ba la sant ba la sant. Le juge Abdoulaye Ndiaye, président de la chambre administrative, homme des sales coups, n'a jamais été sérieux dans sa carrière, est capable de tout pour les besoins du pouvoir et pour des postes, d'autant qu'il lorgne le fauteuil du premier président du premier président qui doit aller à la retraite dans 5 mois. xoolal li muy lorgne, xoolal li muy wax ay poste ay président ay nangam des gens yoo xamante ni dund nañ plus de la moitié de leur existence. xamuñu ne sax 5 mois yooyu noonu waa ji nii lii Abdoulaye Ndiaye bii xamul sax ndax fii ak 5 mois waa kooku mu bëgg a remplacer à la retraite xamul ndax fii ak 5 mois moom dina ko fekk muy dund. xamul sax ndax dina fekk Macky Sall muy dund fii ak 5 mois Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal. Fii ak 5 mois vous pouvez foutre en l'air ce pays-là en fait, mettre vos familles en danger, mettre ce pays-là en danger, encore des jeunes vont encore mourir lu ne nekk leen am. Pourquoi? Parce que benn poste nga bëgg en fait. Donc Aly Siré Ba Abdoulaye Ndiaye bii li ma wax mu valable ci Aly Siré Ba moo valable pour Abdoulaye Ndiaye. C'est des Sénégalais yoo xam dañu leen jël Macky Sall di def ñu leen di gis ñu liggéey ba yegsi fi ñu yegsi
à moins que ñu nekk ay nit ñoo xam ay toxico lañ comme Mame Mbaye Niang ay toxicomane yoo xamante ne nii dañuy mukki def tat xamuñu dara ci àdduna ñoom réer nañ des gens yu bëggul dara des gens qui ne voient pas l'avenir en fait des gens qui pensent que le Sénégal s'arrête à ici s'arrête à Macky Sall. Abdoulaye Ndiaye, tu peux faire ce que tu veux. Nous, on sera là. Et on ne lâchera rien du tout. Le Sénégal, on va faire nous juste nga yaakaar ne yow sa nday jur ñëpp ngeen di ay simple nit ngeen xam ne moomu leen réew mi. Balancez toutes les informations que vous avez yéen ñi nekk Sénégal bu leen kii dara lu ngeen ñu balancer ci diaspora bi ñu bombarder ko ci réseaux sociaux yi. Balancez toutes les infos que vous avez sur ces gens-là. Muy Ali Sile Babi ma wax xam nga moom mooy le premier président muy le juge Abdoulaye Ndiaye bii Abdoulaye Ndiaye président de la chambre administrative bii moom tamit la juge Fatou Laye Lecor maa ngi dégg ñu naan Macky Sall am na ñu mu génne ñu mu génnewul mais ñii moom man dinaa leen tudd fi ba ñu xam ko ku ci nekk ñu nekk ci ak yow ku ci génn dina la ñaanal sant la indiwaat sa tur tagg la ba say doom ak say sët ak say mbokk xam ne yow nit ku baax ka ñun tagguñu ku faral ak Ousmane ku faral Ousmane de ñun newuñ ci loolu de ku nekk ci yoon ci lañ ne waxu leen ni waxuñu ngeen faral ñu de xam ngeen li yoon ci dëkk bi wax leen ko bu ngeen ko waxul dinañ génnee seen i photo dinañ génnee seen i lépp dinañ def lépp te li ñu denc nag bu ngeen demee ba décider seen salbul ba pare ci lañ koy génnee parce que Sénégalu suba moom du ngeen ci bokk réew mi ku fi def lu ñaaw après Macky Sall doo xaj ci réew mi prison wala yaa xam fu ñu lay dugal mais du doon ci réew mi te doo xaj ci diaspora bi loolu nag yàlla loolu la may patriote ñoo fees yépp donc ndaw si mu ngi tudd la juge Fatou Laye Lecor il y a des suspicions légitimes sur elle est très liée à Doro Gaye Fatou Faye Lecor bii xaritu Doro Gaye ku ne xam na ne mafiyaawu dina ci Faye Sall bi moo koy gérer benn gain boo xam il dit que c'est un milliardaire sénégalais bu nangoo nekk coob mu jënd la qui se croit immortel qui croit que Sénégal ñoom ñoo ko moom ñoom xamuñu beneen Sénégal ñoom dañ leen entouré dóorkat yi entouré leen gëm loolu la yéen a fi nekk ñoom pour ñoom bu ñu feebar du ñu dee du ñu ñàkk waaye am na ay borom alal yu fi nekkoon jamono yu wàdd nañu jàng ci ñooñu. Doro su ma juumal amagul 60 ans saa bu n'avez rien compris da ngeen beew dem leen rek sëriñ si wër leen sëriñ bu ngeen dem mu naan leen nii topp sëriñ si topp féticheurs yi topp gars yi topp géwél yi topp coggumaan yi ñu leen di yëkkati ngeen yor ay milliards def lu leen neex ku ne jaar na fi gis nañ fi ku ne donc Fatou Faye Lecor bii doomu nday Doro Gaye bii la Doro Gaye nag ku ne xam na lépp lu dina si Faye Sall bi di def ci ay looxoor rek moom moo ca jiitu voilà. Donc Doro Gaye c'est l'homme de main du couple présidentiel capable de faire tous les sales boulots du régime kooku mooy Doro Gaye xaritu juge bii la troisième bii Fatou Laye Lecor bii nii di elle traite aussi des casseroles quand elle était à Pikine et à la cour d'appel sans oublier les dossiers fonciers litigieux avec un promoteur véreux très connu de la place au temps où elle était déléguée du procureur à Pikine. C'est ce qui lui a valu son affectation à la cour d'appel de Dakar jusqu'à ce qu'elle soit nommée à la cour suprême pour faire le sale boulot. Donc kii mooy beneen juge bi elle est la seule juge de la cour suprême récemment nommée à son poste. Elle n'a pas fait le concours donc moom deful concours deful dara moom dañ ko nommé ci poste bi mu nekk bu fekkente dañ la nommé pour nga def le sale boulot le sort bi nekk ci Abdoulaye machin boobu noonu ak Ali Siré Ba boobu noonu rek moom moo fi nekk. Vous pouvez faire ce que vous voulez. Vous pouvez faire ce que vous voulez. defee leen ko nu leen neex suñu yoon newu ci mais lisez le droit. Ce qui est sûr mooy Macky ñu ngemb ko ñu ñàkk ko ngemb Macron ngemb ko ñàkk ko ngemb Biden ngemb ko Obama keneen na ko àdduna yëpp ngemb Sénégal moom le moment venu dinañu récupérer suñu temps est-ce que ak violence lay doon xaw ma
est-ce que ci période na aw ma mais bu ngeen defee li ngeen war a def yow Fatou Laye Cor nous vous mettrons devant l'histoire, nous mettrons vos enfants devant l'histoire, nous mettrons la famille de vos maris, la famille de vos femmes, la famille de vos enfants, la famille de vos lépp dinañ ko teg fii. Parce que encore une fois maa leen ko wax Sénégal yaatuwul am na ñoo xam nag seen yoon nekkul ci xeex bi. On fera tout pour les protéger. Mais si vous pourrissez cette situation, nous allons vous pourrir la vie. te dinañ afficher seen photo afficher yépp parce que y'en a marre yéen ngeen ne fi kenn xamu leen ñun fii la ñu ne Mame Mbaye Niang Pape Malick Ndour fekk ay Fatou Laye Cor yi ay Siré Ba yi ay Abdoulaye Ndiaye c'est eux qui foutent le bordel dans ce pays ay procureur Abdou Karim Diop. C'est eux qui mettent le pays dans cette situation-là, en fait. Des procureurs qui mentent, des fans ou violent sur tout le monde. Nous, nous sommes tech. Yaakaar ni di leen seetaan ci loolu nekk fayda bu bëy de ak ci bon ñu ne le juge Ibrahima Samb est réputé sérieux xam nga nag Pastef ñun lii mooy suñu loolu la ñu yàlla defal ñun dañuy xeex te yàlla tax jaamu yàlla la ñuy def ci combat bi. Le quatrième juge bii ñu def fii le juge Ibrahima Samb ay famille ay papa ay yaayam ay doomam ay sëtam gàcce ngaalaama c'est un juge qui est réputé sérieux et incorruptible et c'est ce qu'on attend d'un juge. ku nekk Pastef ku la bëgg defaloo dara ñuus ko ca xat xam nga fa naa commencé ku nekk Pastef ku la yow juge ku nekk Pastef ku la bëggoo def ñuus ko ca xaj waxtu wala keneen ñun rek la ñuy xaar Ousmane Sonko bu tooñee defal leen ko bagage. donc bu ñuy wax un juge bu sérieux kii moo tax am na ko mën a Lokoor la sant waaye Lokoor bii moom xaritu Doro Gaye bii moom du nit ku baax. voilà même au-delà de l'affaire Ousmane Sonko sax war nañ di jënd ay affaire am bu ko defee sa nit ñi xam ñoom ñooy ñan. léegi yéen sénégalais yi patriotes yi nekk Sénégal dëkk ñiy def ñaaw tiif du politiciens yi kese ñi nga xam ñoo nekk ci tribunaux yi nekk ci bureau yi di def ñaaw teef dina leen génnee ngeen koy jox patriotes yi nekk ci diaspora bi ñu ne leen fang ba seeni famille seen njaboot ñu xam ko ñu téye ko pour ëllëg. doom bu fi génn naan damay bëgg a dugg ci toilette sa ñu ne ko yaa ngi dugg ci toilette bi de waaye sa papa de moo fi defoon li sa papa mooy de candee la faat moom mu may sa baay ñu weer la ba nga ne géej dara doo ko doon ci réew mi. ba xaar nag benn seytaan bi ñëw pourtant moom deful dara papaam la on en a rien à foutre parce que am na ñoo xam tey seeni papa yi dee nañ suba lan la ñuy doon parce que y a des enfants qui regardent leur papa faire y a des femmes qui regardent leur mari ñuy def le sale boulot. Ali Siré ba boobu noonu am na jabar am na ay doom wala am na ay dara am na ay mbokk lan moo tere ay mbokkam ñu téye ko. lan moo tax ay doomam ñu buñ ko téye léegi doom yooyu ñu ne ëllëg du ñu leen mettre devant l'histoire ne leen seen baay moo fi defoon lii sët yooyu ëllëg du ñu leen ne seen maam moo fi defoon lii. lu ñuy laaj ci réew mi Sénégal yëpp xam ne kii papa moo fi defoon lii maamam moo fi defoon lii loolay dëgg parce que gis nga boo nekkee nii ci contexte bi doo ko xalaat sax mais walaay di ngeen dugal parce que loolooy la génération nouvelle technologie waaw suba di ngeen fi am doom mu xëy ñu fal ko fen wala mu bëgg a def fen au nom du Sénégal ngeen ne ko déedéet du ci dal kii mooy sa baay ba muy def lii ñaata at nga amoon ñu ne yow boobu yaa ngi jàng yaa ngi master yaa ngi def lii am nga tel at lan moo ci doon sa responsabilité parce que c'est trop facile. seen papa yi yóbbu leen ci kaw bi ngeen toog fii ñenn sa naan la man sa papa day kii man mais man kii laa mais man patriote la man sama papa am na yoo xam bu ko bëggoon def ci réew mii na ko yàlla yërëm def ko nii dootu ko defati ku muy munti nekk waaw parce que mënuloo sa papa di def luy tax ay papay jàmbur di dee nga ne tekk di seetaan dénoncé ko. looluy dëgg dénoncer ces gens-là c'est des corrompus donc juge Ibrahima Samb bi apparemment ku baax la juge Aïssatou Diallo Ba
qui avait rendu la décision en première instance dans la radiation de Karim Wade a une réputation correcte. Mais il paraît qu'elle a un peu peur et peut ne pas s'assumer. ñuy wax nag la juge Aïssatou Diallo Ba bii di ko wax njabootam di ko wax ay doomam bu dee am na jabaram jëkkëram ak keneen mbokkam te ne bu mu am lu muy ragal na def li nga xam ci aqulaay taalam moo taxoon muy jàng moo taxoon mu waat moo tax ñu koy fay muy jël xaalis di toppatoo njabootam di toppatoo boppam di lekk mu doon lu ko lew bu mu ragal kenn ku dul yàlla bu mu ragal kenn ku dul yàlla parce que gis nga ñi fi nekk fii naan gis nga dafa am ay nit ñu wane que ne fii ku tiit buy wane ne di nga tiit rek c'est-à-dire des fois yaa def lu la neex parce que y a des gens yu nekkoon situation bu gën a critique dañoo wax dëgg rek te yàlla tax parce que loolu moom mooy la responsabilité bu ñuy fay yenn Sénégalais 50 000 yenn Sénégalais amuñu salaire di fay yenn Sénégalais 150 000 yow ñu lay fay ay 1 million 2 millions 3 millions 4 millions 5 millions 6 millions mettre na dans des conditions c'est parce que dafa am foo toll dafa am lu ñuy xaar ci yow lu ñu xaarul ci ka ñuy jox 100 000 francs yi et pourtant 3 millions ñu lay fay 4 millions 5 millions 6 millions lu ñu bokk ñun ñëpp la ñun ñu décidé ne yow dañ lay jox kër jox la oto jox la ay privilèges protéger la pas pour Macky Sall pour li nga doon la tax ñu jox la loolu yëpp bu taxawee da nga ko war a def loolooy sa responsabilité te bul ragal parce que le peuple sera là ak yow pas parce que da nga faral Ousmane Sonko da nga faral qui que ce soit parce que tu as rendu la justice à notre nom en fait on se doit nekkal la fi kon fi nekk di Sabasy Faye Sabasy Faye dina dugg dans l'histoire vous pouvez faire lu ngeen leen neex dàq leen ko si vous voulez mais tant qu'il est avec le peuple tant qu'il est avec la justice bi nga xam peuple moo ko moom pas avec les patriotes c'est pas ça. Mais les Sénégalais yi nga xam ils sont épris de justice et de démocratie seront toujours avec lui turam day di law ñu koy dégg fu ne te yàlla na ko yàlla may gudd fan ak fekke il sera quelqu'un dans ce pays parce que c'est des gens comme Sabasy Faye ñoom ñoo war a yor les destinées de ce pays. Nous on se bat pas pour que demain Ousmane Sonko jox ñu poste on se bat pour que demain des capitaines comme capitaine Touré des généraux comme général Tine des gynécologues comme Alfousseyni Gueye des juges comme Sabasy Faye mën a téye réew mi defar ko ñun loolu rek la ñuy xeex ñun xeexuñu pour suba ñu gagné comprendre nga ñu naan Ousmane Sonko non joxal ni Bassirou Diomaye joxal ni El Malick joxal ni diw joxal ni Maïmouna Dièye joxal ni kii moo nekkoon ci réseaux sociaux yi jox ko lii diw moo la nekkaloon tiwite fële jox ko lee ñun on se bat pas pour son en fait on se bat pour que des juges comme Sabasy Faye ñu defal ñu promouvoir leen ñu mën a promouvoir valeurs yi ñu am jom fit fulla fayda bi ñu am gëm-gëm bi ñu am pour que suba Sénégal yi bu ñuy jugé ji bu ne même nga bokk APR suba ñu ne la Sabasy moo lay jugé sa xel dal waaw foofu laay waxee pour que suba yow même nga bokk APR Abdou Mbow ñu ne ko dañ lay yóbbu ñu ne ko dañ lay jugé ji wala Mame Mbaye Niang ñu ne dañ lay jugé affaire Prodac ñu ne la Sabasy Faye moom moo lay jugé si yow sa xel mën a dal yow Mame Mbaye Niang ñun loolu la ñuy xeex loolu tax ñu bëgg ñu promouvoir ñu protéger ñu mel ni Sabasy Faye pour que suba même Ousmane Sonko bu nekkoon ci réew mi sax benn juge bañ fi nekk di leen jaay doole mais mu nekk Sabasy Faye nga xam il va lire le droit ni mu ko lire si Ousmane Sonko suba mu lire ko pour Macky Sall suba mu lire ko pour Aliou Sall suba mu lire ko pour Amadou Sall suba mu lire ko pour Marème Faye Sall loolu lañuy xeex moo tax bugguñu ay Abdoulaye Ndiaye parce que Abdoulaye Ndiaye Macky Sall bu ko corrompre pour mu yàq pour mu teg Ousmane Sonko mu bokk suba keneen bu ñëwee falu Abdoulaye Ndiaye moom même lay utiliser pour muus leen yéen waa APR même Abdoulaye Ndiaye bi lay utiliser même Ali Siré Ba boobu noonu lay utiliser parce que ils savent que c'est de la pourriture en fait parce que c'est des gens qui ont décidé d'être des Sénégalais mais des Sénégalais yu xeebu de petits Sénégalais en fait. Tu sais, tu peux être un juge, tu peux être un magistrat, tu peux être un président mais être petit. Quel du la nangu en fait lan moo fi jaar tey yow jugé goo sax sa tur di naaw fu ne ci àdduna ñëpp di ko lire mu nar fi des ay génération ñu naan Ali Siré Ba un juge corrompu Abdoulaye Ndiaye un juge corrompu bu ñu ne Sabasy Faye ñu ne
képp kuy fay fier ay maamam fier ay maamaati maam yi nga xam depuis Salmon Faye ñu seen Yaxya Ser la xolal fudd ay sëtaati sëtam mais Abdoul Mbaye buy seetaan télé gars yi di tudd Kéba mais gis nga ni muy def Abdoul Mbaye loolu mënul politique ba loolu may ko c'est-à-dire vous imaginez tey doomu Kéba Mbaye surtout Kéba Mbaye en tant que sénégalais bu ñëwoon fii Bouddha war ko yóbbu fenn damay am contenté pour prendre dafa am carte d'identité daf ko fi créer dara ça c'est le petit-fils de juge Kéba Mbaye kii jarbaatu Kéba Mbaye la kii dëkkandoo Kéba Mbaye la sax day def dara pour vous dire naka la mën a impacter nit. donc la juge là Aïssatou Diallo Ba bu ragal bu dee bokk nga ci liiral le droit comme ça va se faire tu restes dans l'histoire defal li tax ñu lay fay li taxoon ngay jàng li taxoon say waajur sonn ci yow li tax Sénégal di la fay parce que lu yàlla mënu ci yow bindeef mënu ko ci yow takkal sa fit et entre dans l'histoire lii le droit si c'est en faveur du président Ousmane Sonko lii de pour dul en faveur am lire ko droit nag yi du kese yaa ko jàng Sénégal yépp xam nañ mën nañ ko interpréter mën nañ ko génneel c'est des textes et des lois lisez là loolu kese lañ leen sax léegi nag nii lañ leen limee seen tur suba buñ ko changé ñu jëlewaat ñooñu lim ko fii ba le 17 nag ñun suñu liggéey yépp mooy ñii ñooy ñet patriote lu ngeen am ci ñiy balancer leen ko bu ñu tooñ nag bu ñu tooñ de bon du ma tooñ fii kenn du ñu tooñ kenn du ñu waxal kenn loo xamante ne nii wóoruñ war a xamuñ ci dara lii lu ay nit gëstu la ay nit ñu responsable gëstu gis ngeen Ousmane Diagne ñu partagé ko beaucoup de liveurs wax nañ ko lu ñu gëstu la xam ko xawmata nañ ko soppi xamuñ ko soppi mais ñi ñu tudd fii ñoom c'est des Sénégalais yu yeewoo ñun Sénégal juddoo fa màggee fa am fa ay njaboot am fa ay doom am fa ay lépp ñu leen di interpeller seeni famille yooyu pour que ñu bàyyiloo seen xel seeni doom yooyu ak seeni njaboot yooyu du menace ñëwuñ fi dañuy rey nit ñëwuñ fi dañuy jàpp nit ñëwuñ fi dañuy dóor nit parce que ñun patriotes yi ñu nekkuñ ci loolu mais on interpelle on lance l'alerte on lui dit que l'avenir est là on dit que la situation elle est là man fii laa ci toll keneen feneen la ci toll man lii laa ci mën keneen lëna ci mën lu ñu mën mooy artu leen hey faites attention ay nit ngeen dëkkal faites attention le monde est petit faites attention les choses peuvent changer faites attention le Sénégal day exister dans 5 ans dans 10 ans dans 20 ans dans 30 ans après vos fils après vos fils là sera vos petits enfants en fait après l'histoire retiendra tey Abdoulaye Ndiaye mi ma wax fii ni defkatu lu ñaaw def la tak bu dee la suba bu liiree le droit dinañu amaat ñun responsable te ñëw ne ko kii de ba ñu tollee fii ci Sénégal lii la def loolu la ñuy téye ci moom parce que nag looloo tax ñu leen di fay looloo tax ñu ne fi li may wax patriote yi nag mooy xeex moom dafay sax moo ñaan gis nga ay nit bu ngeen xeex ak ñoom mën ngeen leen di duma te du ngeen dem sax wàcc ay jël ay xeer yu demee noonu nañu sañ des fois ñi dañuy dugal ci suñu xeex ba dañuy fàtte que ne tu peux faire mal sans pour autant ngay jël sànni xeer ak yu demee noonu vous savez l'information elle est très importante qui détient l'information détient le pouvoir en fait qui détient l'information détient le pouvoir il faut savoir pourrir une situation il faut savoir anticiper une situation il faut savoir xam nit ki fi nga koy laal ba mu xam boppam il faut savoir sortir les informations à temps et au bon moment mais surtout li ma commencé ci l'AFP créons le cadre pour permettre aux Sénégalais de se manifester en fait et ce cadre là ñu ne la war a exprimer woo pas que par la colère même par la comédie si vous voulez même par l'ironie si vous voulez même par ay bongo bu leen neexee même ay concert de casserole ay tàccu sifflet bu leen neexee ay yuuxu bu leen neexee
ay lu leen neex bu leen neexee mais le plus important c'est qu'on donne à chaque Sénégalais la possibilité de dire que je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord ci ñu jàpp Ousmane Sonko. Je suis pas d'accord dañuy tay les Sénégalais famille sénégalais yi di gàddaay dem du immigration de jeunes dañuy gàddaay gis nga Abdou Karim Fofana mu dem ci ñun non moo tax Sénégal ku ne xamul ku ne gisul Abdou Karim Fofana dem toog di fen si suñu tur ñun ñëpp ñenn pour ñoom seen yoon newu ci ñenn dañuy jàpp ne Abdou Karim Fofana buy fen contre Pastef lay fen. C'est votre ministre. C'est votre ministre, c'est notre ministre, ñun Sénégalais. C'est pas un ministre contre Pastef, c'est un ministre de la République sénégalaise, du Sénégal. Parce que sénégalaise bi ñëwagul ñun dañu bëgg a indi la République sénégalaise. moo dem toog di fen. nee na ay hauts cadres ñuy génn nee na ay Sénégalais yu am nee na affaire bi c'est pas lié à la situation du Sénégal nee na Sénégalais dafa comme Issa dem fii ñëw toog comme ni ko gars yi ñoom Badara gars yi nee na Issa day ñëw ci cadre bi toog woote ne egg naa. ma ne yéen a nekk ci complexe yi parce que yéen foofu ngeen toll ba tey gëmu leen ne jeunesse bi dañoo décomplexé ñun dépassé nañ fu ñuy demee kaaw di woote naan egg naa. yi ngeen di gis si c'est de la comédie booy dugg si fii si kaaw bi ñu ngi xalaat nu ci génnee dëkkantal la si ñoom bande de couillon toog naan booy léegi nekkatuñ ci kii egg naa xam nga wax ji day neex nag nga gis plateau bi ñëpp di taw ay wax ji li mu wax rek na egg naa booy fii booy dañu nekk ci yooyu. nekk naa kaaw booy dañu nekk ci yooyu booy yi ngeen di gis nii dépassé nañ loolu mais maa xalaa ba tey yéen a di jàppee booy yi ay affaire ay booy Guinée yi liggéey fii booy yi mën nañ ko def. Vous n'êtes même pas capable d'analyser un phénomène en fait. Vous faites la corrélation avec des Guinéens des Guinéens qui quittent une réalité autre que la réalité sénégalaise. Des Guinéens qui quittent un pays autre que le Sénégal. Nga mën ko expliquer def contexte spatio-temporel bi xool nan la ñu jóge Guinée ban ci ban contexte ngeen bëgg a def la jonction ngeen bëgg a def le rapprochement en fait. Guinée du Sénégal, Sénégal du Guinée, Guinée du France, France du Sénégal. Mais vous êtes dans la facilité. Vous voulez faire comprendre aux gens que c'est pas la responsable de Macky Sall, c'est partagé. Boy yi dañu war a boy la. Tu as l'impression que jeune Sénégal yëpp a génn mais ñi fa des nag lan la ñu am. C'est dans ce même plateau que un journaliste wax ban politique de jeunesse la état bi teg indi l'affaire Prodac wax ci ay loo xooru 250 ministre buy jënd 250 millions ñu def comme si dégguñu ko. ngay wax ñu naan ñun buñ fi toogee dañ war a leeral Sénégalais yi bu ñu génnee Sénégal dañ ñuy naan grand yaa tax ma changé Sénégalais boobu malal bu dee am na Sénégalais buy génn naan la malal yaa tax ma changé loolu du baromètre mais yaa ngi ci géejawaay mi xam nga baromètre bi nga war a nattee du booy bi ñëw naan la grand yaa tax ma changé moom ngay nattee la situation de la jeunesse du Sénégal c'est la jeunesse de géejawaay mais géejawaay ngi dëkk xam nga lu fi nekk chaque jour nga ñëw di ñaxtu yaa ngi ci moment hip hop bi xam nga la moo fi nekk. nit dox deful dara parce que dafa gëm ne Ousmane Sonko la faral organiser concert ba def ci alal bu bari Aliou Sow un Sénégalais un jeune Sénégalais comme moom parce qu'il est ministre ñëw ne ko doo ko fi tëggee jaay ko doole yow nga toog di ko joytul xam nga lu fi nekk géejawaay demal foofu noonu géejawaay nga xool gars yi nan la ñuy dunde vous voulez pas parler de Sénégalais yi li ñuy dund ni mu métier. Vous faites des corrélations, sport, on parle de foot, problème ou jaraaf xawma kan Sénégalais yi loolu du seen problème. Vous dites que vous êtes le miroir au Sénégal xawma machin patati patata. Vous voulez nous faire des trucs à 2 balles. waaye ñun xam nañ révolution maag yow dem nañ 2 jours Badara Gadiaga la def violon moom Malal Tall def fa 2 jours xawma quelques semaines génn boo ko déggee day mel ni moom dañ ko yóbbu woon fi tubaab bi yóbbu woon Cheikh Ahmadou Bamba. boo ko déggee day ganduloo. Tout le monde a subi des choses ici. Ndongo Diop peut sortir demain et dire que j'ai été en prison. Je suis sorti, j'ai continué le combat. On m'a remis en prison. Ça fait 1 an maa ngi prison maa ngi bàyyi sama jabar. Et pourtant Ndongo bu génnee il continue le combat en fait. combat bi dafa jeex. maanaam combat bi ngeen doon xeex dafa jeex. xamu leen lu tax jeunes yi di dem. naa bu ma dur naan waaw bi ma demee liggéey naa fii fii Éboueur il gagne moins de 2 millions plus de 1 million
ñiy for mbalit plus de 1 million la ñuy gagné. arrêté leen yooyu ñii di nettoyer nii bureau yi fii gars yi ñëw nii suñu yenn tante yooyu kay di ñëw fii di dem ci kii di liggéey ci yenn bureau yi di nettoyer bureau yi xoolal bu leen neexee ñu gagné 2000 euros par mois c'est plus de 1 million et poussière. dañu am lu ñu woowee sécurité sociale bu ñu feebaree dañu am mutuelle dañuy dem faju. arrêtez vos bêtises. dañu am banque am carte bancaire gis ne dafa métti heure bu ñuy liggéey ñu dem seen banque teg na ko génneel xaalis dama ba war a jënd oto banque bi génnee xaalis 30 000 euros 40 000 euros ñu dem jënd seen oto ñoom ngeen di gis ñuy xëy di dawal oto namuñu dara ngeen di leurrer sénégalais yi ngeen naan nous sommes des privilégiés mais bien sûr que vous êtes des privilégiés privilège moo tax jagandoo toje fréquence toje courant ñu dóor ko contrôle judiciaire mu dem Bercy. donc du privilège que c'est y a autre chose et c'est cette autre chose là que vous ne voulez pas dire. autre chose moom moo taxoon ñu sunu di xeex ay principe sénégalais yi ànd ak moom fekkee ma ci boole am lu ko taxoon jot mu ànd ak Macky Sall loolu xeex ay principe am discours bu mu joxe woon am discours bu mu joxe woon même contexte bi présenté waat mu ruux ngeen ñëwaat toog ci tey jàkkaarloog sénégalais yi sunu dina lakk nit ñu sunu li jëntiwul ndax joxe na këram dépense lu mu joteeg jabaram lu mu def lii lu mu def lii ku mu dox ak lu muy tux Marlboro lay tux wala nangam ñu lijjantiwuñu loolu. ngeen ne yéen ay wax sénégalais di yee sénégalais yi te yor ak sénégalais yi. vous savez vous êtes là ci plateau yi chaque jour vous présentez des logiques aux Sénégalais. Vous présentez des logiques aux Sénégalais. Vous faites tout pour dévier la réalité. La réalité c'est que dans ce pays là Sénégal dafa am nit ku taxaw ne Macky Sall saw seen kaw saw ci kaw Youssou Ndour saw ci kaw yow Bouba saw ci kaw Malal saw ci kaw Badara dem Walfadjri saw seen kaw dem Sen TV saw seen kaw saw ci kaw Bougane saw ci kaw opposants yi fi nekk yépp di def lu ko neex saw ci kaw tout le monde il fait ce qu'il veut. Il fait ce qu'il veut de la justice. ñu joxe décision de justice mu jël ko saw ci kaw décision bi. Sénat ñëw mu saw ci kawam ngeen di jaay fii non patati mu jël Sénat dàq ca xaj ñëw teg koo koy Macky Sall en fait. da ngeen koo ragal da ngeen ñeme yàlla ragal Macky Sall. moo tax ñëpp di daw débat bi ñëpp di daw débat bi moo tax ñëpp bëgg a maslaa def comme si tout est tranquille nañu tëgg ay lamb nañu tëgg ay combat non day jàll Sonko benn affaire la mais vous vous foutez le doigt dans l'œil en fait Sonko benn affaire la bu ñuy placer mais vous êtes fou quoi vous voyez pas comment ces jeunes là ni ñu ko bëggee vous pensez que c'est vous ban Sénégal ngeen bëgg en fait vous allez où là fan ngeen jëm vous pensez que dinañ ñëw waaye tëgg ay combat Sénégal jël coupe d'Afrique kii après mu jàll phénomène bi mi ngi ñëw di avancer ça va péter à la gueule di ngeen xëy un jour boo yi génn ci banlieue bi jubal si Dakar barke alxuraan te du te xoolal du am lu mu wute ak Ousmane Sonko di ngeen xëy un jour boo yi quitté banlieue bi riir dugg biir Dakar du ñu bàyyi dara wallahi fa nañ jëm billahi fa nañ jëm est parce que vous déviez les problèmes de ce pays-là. Nous, on ne peut même plus parler des problèmes, parce qu'on est là préoccupé par la situation Ousmane Sonko. Mais vous ne savez pas où est-ce qu'on va avec ce pays-là. Vous quittez banlieue, Dakar, vous êtes en train de jouer avec le feu. Parce que nous avons une partie de Askanbi. Mais nous avons bu ngeen toogee en coulisses xam ngeen li ngeen di waxtaan vous pensez que chaque vendredi ngeen julli juma ba pare sant ba rafet toog ci kanamu télé bi di nax sénégalais yi di leen manipuler di wax ay dëgg dafa am ay dëgg ci biir dëgg liy dëgg du ngeen ko wax da ngeen nekk ci ay dëgg waaw Ousmane Sonko moom dañ ko bëgg a éliminer loolu du dëgg loolu c'est des évidences xam nañ ko wax leen sénégalais yi li ngeen leen war a wax. def leen comme si ku ci nekk na toog place Macky Sall ku ci nekk toog place Ousmane Sonko bu nekkoon yow place Ousmane Sonko nga nekk nan ngay waxee ku nekk na jàpp def boppam place Amadou Ba
ku ñu jàpp la defoon ñu tëj la prison génnee la Bouba Ndour boo jëloon sa doom Zeyna la tudd nañ ma baal parce que j'aime pas di attaque ñoom seen yoon nekku ci mais boo jëloon Falla Fleur rek nga teggi Falla Fleur nga def Zeyna tu vas comprendre bien chaque jour nga toog di tagg sa yaay nit ñëpp dañu bëgg suñu yaay Bouba Ndour jëlal benn moment nga teggi maman Amidia nga teg sa yaay vous allez comprendre Fatima Zahra këram lañ ko fekk jàpp ko tëj ko prison pour une manifestation mu demu fa jël leen seen i doom jël leen seen i yaay jël leen seen i jabar ngeen génnee Fatima Zahra bu mettee seen i jabar ak seen i doom à leur place bu ngeen toogate ci plateau télé yi ngeen waxee neneen y a des gens yoo xam pour ñoom seen liggéey mooy toog di alimenter débat bi moo tax ce jour ma ne patriote ñun on n'a pas pour vocation toog fii di live ñun dañuy mëne combat bi jàll ci leneen parce que du suñu liggéey mais dafa am ñoo xamante ne nii ñoom pour ñoom waxtaane actualité mooy seen liggéey maanaam su ma ñëwee ci affaire Ousmane Sonko lu si sama xalaat fa la yem su ma ñëwee lan moo si sama xalaat ñoom fa la yem Badara Gadiaga fa la yem su ma ñëwee nan laay def pour bon Sénégalais que de am naa xalaat je suis intelligent nan laay def ba bokk loolu moo ko intéressé ay tarif yi ay saar alxuraan ay tarif yi ay déedéet nit ku ragal yàlla doo toog ba Ousmane Sonko am dëgg ba ñëpp xam nga toog naan tantôt DG day manipuler tantôt waa Pastef dañuy manipuler dans l'histoire de Pastef avec la DG en quel moment la Pastef manipuler après nga ñëw wax li nga wax nee nga tu es tranquille nga dem sa kër nee nga taalibe murit nga ñëw def sa phrase boobu alxuraan bi tu es toog nga yaakaar ne yaa ngi teg yow tu es tranquille pendant ce moment là jàmbaar Mamadou Seck dañ ko jugé ko terroriste la ça fait plus d'1 an mu ngi prison ay boo yoo xam kenn xamu leen c'est des Sénégalais comme yow comme nee nga neen ay nante ngeen Vito ñu ngi prison pendant ce temps là Ibrahima Gueye lay leer mu ngi prison parce que dafa bëgg pendant ce temps là il y a un de vos petits frères il s'appelle Lamine Niass da doon def ay sketch ci réseaux sociaux yi il est même pas violent il est tellement doux di sensibiliser pour nit ñi bindu ji Ousmane Sonko tudd turam boobu da nga koy xoolee xam ne booy bi innocent la ngeen baal ma ci wax ji ñu ngi prison vous êtes là à discuter dans de l'actualité pour ngeen affaire bi génn la DG Ousmane Sonko goy gagné Macky Sall c'est des vies chaque jour ngeen dem seen jabar yi tegal leen ceeb ndeer nga dem toog sa jabar ndeer tu as dit da ngeen am ay problème ñun des fois ñu wax ñu ay problème yu ngeen am ñu bàyyi mu sedd mais di dem toog ba rafet démb Badara Gadiaga dafa dem ba yuuxu sa kii bi nii nga ne ko noppil parce que da nga bëggoon ñu xamal la seeni frère seeni sœur bu leen gis Ousmane bu leen gis système bi c'est des vies ay nit lañ yàlla dafa am TFM ñaata yoon lañ fa tàggee nit ko fa doon liggéey faatu barki démb lañ leen tàggee seen benn sœur yal na ko yàlla yërëm journaliste boobu noonu décédé kenn du ci jaar muy yéen ak ñun day jeex ñi ñuy persécuté nii ay nit lañ ñi ñuy jaay doole nii ay nit lañ du rek ay tur Ndongo Diop nit la c'est un jeune Ndongo Diop nit la comme man tudd Ndongo sant Diop nekk taalibu murid dëkk Diourbel musul am casier judiciaire góorgóorlu ba am liggéey di ñafe di góorgóorlu takk jabaram nekk si jàmbam engagé wu dans Pastef di live Ndongo ay live bu ngeen ko seetloo fi xolal yéen a ko radicalisé yéen a ko fitnal ba mu radicalisé wu jabaram barke démb la def fausse couche ay jumeaux vous cassez des vies vous êtes là à discuter à manipuler vous pensez que vous êtes des immortels vous pensez que ça vous faites trop de mal en fait là on va ñu ne ñu ngi dem di éliminer ji Ousmane Macky Sall mi ngi dem di éliminer ji Ousmane Sonko ñëpp ngeen jàkkaarloo ngeen ne nañ ca dem li sëy yéen ay toog en fait ne fi ci débat di manipuler vous faites trop de mal en fait vous êtes des acteurs lii xew yàlla daf ci def nit ñi di dem di gàddaay parce que bu problème amee au lieu ngeen jéem a wut yéen en tant que voix TFM ngeen xool nan ngeen di invité Abdou Karim foofu mu toog ci plateau bi di fen ngeen koy encouragé ci ay fenam ngeen di xaar benn masali bu ñëw naan leen sénégalais yi dañuy dem parce que Macky Sall lañu namm vous laissez passer en fait
un politicien ñëw ngeen def débat mu ñëw naan leen Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat image yi ne fi ngeen exploité ko ñëpp gis ko muy dëgg ngeen ne c'est un discours politique non grave moom mën na wax Ousmane Sonko. vous pourrissez le débat yéen a ngi wàccee débat bi parce que ñi leen di seetaan gis nañ xam nañ booy yi li ngeen seetaan la booy seetaan booy am 15 ans 16 ans nii parce que booy mu ngi naan mais kii li mu wax nii fen la léegi lan moo tax journaliste bi arrêté wu ko kii lan moo tax mu ñëw fen nii dem encore nii la kon TFM ñoom dañuy créer débat pour kii di fen kii di kii booy yi ñu ngi jàng ñu ngi xool seen doom yi ñëpp a ngi jàng parce que booy yi déglu nañ Ousmane xam nañ ne waxul loolu waa ji ñëw fen ngeen teg débat bi ngeen bàyyi mu dem seen TV ñu bàyyi mu dem ñu dem ci yeneen télé yi Seneweb un peu partout ñu bàyyi débat bi mu dem après mu dem et c'est ce qui se passe dans ce pays là nit ñi am nit ñi dem di gis loolu métti. Vous savez quand Youssou Ndour a voulu créer cette télé là Abdoulaye Wade bañ imaginez Abdoulaye Wade bañoon Youssou Ndour da ngay bañ gën di manifester mu ñëw jàpp Bouba Ndour jàpp Der jàpp Charles tëj wala mu yóbbu leen flagrant délit mu yóbbu leen instruction bàyyi leen fa 6 mois donc dafa am kon ñuy toog naan non waaw parce que Charles Youssou Ndour waruñu woon manifester parce que buñ ko autorisé wul non waruñu dem préfet bi waxoon na lu leer non Youssou Ndour tamit nga gis benn ko ànd ak Ablaye Farba Senghor mooy ñëw ne non Youssou Ndour jaarul fi mu waroon jaar ci jaarul ci ole mu jaar ci commissaire waru woon jaar ci commissaire ci greffe bi la waroon jaar gars yi nga gis ñeneen journalistes comme yéen ñëw di alimenter débat bi non le débat c'est que non c'est le greffe c'est le commissaire te xam ngeen ne ñële ñu ngi prison ñoom Charles ak yooyu c'est-à-dire il faut à chaque fois que vous mettez à la place des gens en fait ce qui se passe au Sénégal dépassé le débat nekkatul débat c'est des vies qui partent ay nit ñuy dee lañ xam ngeen ni tax ñuy dee ay booy yu daw lañ sa waay fii gënu leen xam kenn booy yi dañuy user money gënu leen xam booy yi dañuy amee xaalis booy dañuy dugg bawal génn ñëw xoolal jënd ay sirip ngeen baa ma di jaay jënd ay sotti jaay jënd tàngalmante ay guri jaay ba génn ci man gënu leen xam ni ñu liggéeyantee xaalis gënu leen bëgg nit ñi xaalis gënu leen bëgg nit ñi alaay bu cool gënu leen nekk ñi ay nante gënu leen nekk ñi ay boy town Sénégal dëkk bu spécial la dëkk Sénégal mooy dëkk boo xam boo génnee tu vois que des chefs d'entreprise ay auto entrepreneur rek ngay gis amul sax France li am entrepreneur Sénégal da ngay génn sa buntu kër boo génnee fi ngay ndekkee auto entrepreneur la jigéen biy jaay ndambe jaay la kii nga ndekki ba pare auto entrepreneur moo la jaay ndekki nga pare te deseeru dem jënd caaf ci maire bi auto entrepreneur moo la jaay caaf nga pare dem jënd crème glace sa xaw ma lan benn nit moo jënd frigo teg ci këram di jaay crème glace nga jënd lekk heure añ jot nga dem ci conteneur ak ñoom di def mbaar yooyu noonu kii nga dem jënd sa boolu añ auto entrepreneur kooku entrepreneur moo la jaay añ xoolal journée bi de nga pare yaa ngi pare xam nga njëkk da leen toog caay benn gars mooy toog ne la café Touba ngi nii wala ataaya ngi nii ban nga ci bëgg nga naan café Touba wala ataaya ñi nga dajal di leen jox ñëpp c'est des Sénégalais après vous nous dites Guinée yi ñëw fii da ngay fàtte Sénégalais yi ma leen di wax nii xanaa ki la jaay ndékki sénégalaise la faatu bi ci bunt gi moo la jaay ndékki nga pare dem ci met nangam mu jaay la caaf nga lekk nga dem heure añ jot nga dem ci kii bi gel bi jaay la añ ceeb bu weex bu neex nga lekk boo paree café wala thé am na benn gaay bu toog fi yor kiyam sol caayam ak benn koppateem moo lay jox nga naan boo paree dem jëndi crème glace fëgg diw am nga kii am nga jus am nga kii mu génn la jus wala kii jox la yow ñi nga dajal ñëpp c'est des Sénégalais ay auto entrepreneur lañ wala ay ñoom ñëpp dans ce pays là ñu naan waaw Guinéens yi ils sont pas ils se passent intelligents ils voient que de façade parce qu'ils n'ont même pas le temps de réfléchir ils ont le temps de manipuler moo tax mënuñu wax sa dëgg pour nga tegg seen wax dafa yomb parce qu'ils viennent pas à la télé pour naan Sénégal ñii ñëpp ay Sénégalais lañ ñi ma lim bu ma doon lim nag ba ci guddi gi ba maire bi lay jaay fonde jaay la cere ba ci xoolal yaa xam foo jëm ba ci chaîne bi yëpp noonu la demee Sénégal mooy dëkk boobu boo xëyee ñooñu rek ngay gis
xaaruñu état amuñu mutuelle amuñu protection amuñu dara Sénégal ngay gis benn maire boo xamante ne nii ba mu amee 30 ans lay liggéey ba nekk maire ba am 70 ans nekk ci benn liggéey di ci liggéey mu leer ne bu ko état encadré woon mu jënd kër tabax ci am mutuelle de santé boo xam mun nay dem di ci xool yaramam di ko cotiser parce que organiser wu leen ko. C'est ça un état. Vous ne posez pas les débats mais vous êtes là parents yi seen responsabilité. xam nga lu gën a garaaw lu leen di fen da ngeen doon wax parents yi ñooy jox booy ñuy tukki parents yi ne leen waaw ñun ñooy jox booy ñuy tukki. la question maintenant mooy lan moo tax parents yi di jox booy ñuy tukki. bu ma ndur toog télé ne man mënuma imaginer man ma jël sama xaalis jox ko sama doom muy dugg ci géej di dem bu ñi nga bëggee sa doom man am naa doom gis nga lii sa diggante ak sa doom mooy ne sa diggante suñu doom ñun ñëpp du ñaar papa rek la mun na bon mun na baax mais yaay kese la bul mës a réeri mbir wala nga bul mës a foog ne ñi nga bëggee sa doom ba ne doo ko dugal ci géej mu dem bul mës a yaakaar ne papa bi dem jox jël 400 000 jox ko doomam mu dem yow ni nga bëggee sa doom ba dugal ko moom bëggul doomam moo tax mu dugal ko boo defee analyse boobu rek nga réer. C'est beaucoup plus profond que ça. Gis nga yaay yi ngeen doon wax ñu ngi dem di jaay seen or di kii mënatuñ natt donc tontine yi amatuñ or léegi ñoom ñooy dajale ak seen doom dem léegi xam nga da ngeen doon wax benn booy mooy gën ci kër gi dem léegi famille bi mooy dem di ngeen wut leneen nag ngeen expliquer ko Sénégalais yi léegi famille ñooy dem. waxuma la famille papa yaay doom de papa yaay doom cousin cousine ñi doom ñi jabaru kii doom pecca buuju pecco ah ngeen dajaloo dem étudiants yi comme ni nga ko bindee di dem quand les gens yi am moyen pour dem di dem ngeen ne noonu ñi am moyen yooyu ñu am mun nañ ko ne di ko liggéey vous pensez que vous êtes beaucoup plus intelligent que boo yooyu noonu Bouba Ndour Youssou Ndour moo tekkiloo la yow tekkiloo ñu bëri ñu toog foofu te loolu moom moo bëri Sénégal dañuy waxante dëgg je n'ai rien contre Bouba damay joxe exemple parce que moom moo fay toog parce que souvent moom loo ci mënti dégg sax moom souvent mu wax ay dëggam mais exemple rek laa joxe c'est pas méchant mais ku ne xam ne Youssou Ndour moo tekki yóbbu la defal la formation États-Unis nga jàng ñëw kii ñëpp amuñu chance boobu en fait. Les trajectoires sont différentes, les histoires sont différentes, les familles sont différentes, les conditions socio-économiques sont différentes. La responsabilité et l'unique responsabilité revient à l'État du Sénégal. Si vous allez à New York, nous avons des milliers de Sénégalais. Ben borom koppati laa fi gis benn paawu ñase sëriñ bu ñëw di wax ak boy yi ana état TFM bu ñu nee Mali fii tàkk na fii nii Gambie nii ngeen jël barka ba dawal du ngeen dem fii du ngeen comme yéen am ngeen ay moyens miroir kii du ngeen jël benn caméra rek jox Serif Dia mu ànd ak kii ngeen dem dimbale ñu dem Espagne xoolal ñu situation bu fa ne def reportage ngeen laaj ci boy moo gën ngeen leen di waxal boy ci kii bi looloo gën a yomb da ngeen di jël caméra ngeen jox barka ba moom ñuy dem souvent ci mission wala jox leen Serif ngeen jox Serif Dia Youssou ñàkk TFM ñàkk leen paasu Espagne gars yi dagg ci kii jarul sax ñuy jël kii dañ jël économie rek wala billet bu ndaw rek EasyJet sax billet bi du cher ngeen dem Espagne fi booy yi nekk ngeen def benn reportage booy yi wax leen la moo tax ñu dem ak lan lañ fay dund boobu gën a yomb miroir du Sénégal yi xam lu fa xew ngeen dem Nicaragua ngeen dem vous nous amenez le truc vous mettez vous posez les débats ñu ko def tout le monde est là pour voir l'issue du combat Macky Sonko le Sénégal se résume à ça moo tax ñun patriote damay coupé live bi 15 minutes laa waroon live gars yi
mais bàyyi ngeen may dem rek le 17 nañu ko def suñu mbiru bopp nañu ci focus, nañu ci concentré wu bu ñu ci warante bu ñu ci am problème ku ne naa def ni mu ko safe ku ne da def ni mu ko safe mais na des ci le 7 bi rek le 17 bi rek des leen ci rek c'est l'occasion de nous mobiliser, de nous rassembler, d'être tous ensemble pour déggu dégg naa suñu naan non xaar le 17 c'est que am na ñoo xam kenn mënul tànt seen gàmm kenn mënul tànt seen màggal va falloir qu'on fasse quelque chose va falloir que ñu am jour va falloir que ñu am ay situation bu ñu ne dañuy dem deuxième ñi naan non waruñu xaar ni dañu war a commencer tey mais le 17 nañu nekk ci le 17 ba leneen fay pour le moment nañu concentrer ñu def suñuy énergie ñu focus sur le 17 on ne peut pas tout faire à la fois on ne peut pas être partout à la fois il faut qu'on s'organise il faut que ñu am stratégie il faut que ñu am dara am nañ date boo xam waaw léegi ñun ñëpp ànd nañ ci léegi yàlla nañ ci focus nag parce que ku mu ne nga ñëw ne waaw le 14 non la non kii ne non pas le 14 le 13 nag le 13 mooy veille bi kii ne la non waruñ sa xaar veille bi tey lañu war a commencer il va falloir que ñu déggoo ci benn affaire comme déggoo nañ ci le 17 bi nañ dem ci le 17 bi ku jàppale nañ diggante bi am na loo mën def ci tel jour def ko mais le 17 bi nga xam bokk nañ ànd déggoo ci billaay wa rasul nañ ci ànd donc gars yi rendez-vous demain à 18h avec man Ousmane Diagne Ngagne Demba Touré Idi Dione War et d'autres dinañu ubbi ligne bi di ngeen participer suba inchallah à 18h bu leen ko réer ça va être un truc explosif ça va être très intéressant vous aurez la possibilité de partager on mettra benn numéro en ligne normalement affaire bi dina ci génn ngeen jàpp ñu partage ba mu gën a yaatu quoi ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp voilà di ñaan yàlla rek suñu juge yi nga xam wax nañoo ak ñoom du ñàkk yar du dara on leur met devant leur responsabilité rek pour l'histoire voilà et la postérité c'est hyper important voilà di ñaan yàlla rek ñu fëgg seen bopp ñu delsi ak raison que ñu lire le droit te bu ñu lire le droit peuple bi nga xam moo tax ñu lire le droit dina leen rendre hommage comme bu ñu ko rendre di Sabassi Faye pas parce que c'est en faveur de Ousmane Sonko ou en faveur de tel mais parce que juste ils ont lu le droit en fait ñun loolu moom mooy le sens de notre engagement et le sens de notre combat en espérant que aussi seen famille dinañ leen aar tatagal leen yiir leen te yedd leen surtout voilà maa ngi leen di ziar bu baax gars yi di leen bëggee jaa ngeen def tawfeex